suratul kaafiruun lan moo tax mu wàcc yéefiru màkka yi dañoo ñëw ci sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko jaamul sunu yàlla yi at su ko defee ñu jaamu sa yàlla at yàlla wàccee saar bi sunu borom ne qul waxal yow sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhal kaafiruun yéen ñi nga xam ne dangeen weddi yàlla laa a'budu duma jaamu ci lu ñëwagul maa taabuduun yàlla yi nga xam ne moom ngeeni jaamu ci lu ñëwagul mu ne wala antum déet yéen tamit aabiduuna di jaamu ci lu ñëwagul maa aabudu yàlla bi nga xam ne moom lay jaamu ci lu ñëwagul mu ne wala ana déet man tamit aabidun di aji jaamu ci lu jublu si maa abadtum li nga xam ne moom ngeeni jaamu ci lu wees mu ne wala antum déet yéen tamit aabiduuna di aji jaamu ci luy jublu si ma aabudu yàlla bu may jaamu mu ne lakum aji nekk la ñeel leen diinukum seen caaxaan yi ngeen tuddee diine wala ya aji nekk la ñeel ma diini sama diine te mooy diine islaam mooy dëgg diine du ñaar benn diine la te mooy islaam kon mi ngi noonu yéefar yi dañoo ñëwoon ci sang bi ngir mu jaamu seen xërëm yi at su ko defee ñoom ñu jaamu yàlla at yàlla ne ci lu ñëw ak ci lu ñëwagul sax yow xalaatoo jaamu seen xërëm yu bon yooyu te ñoom tamit dëgër bopp boo xamante ni xalaatuñu jaamu yàlla sax kon nag bàyyi leen ñu dem ak seeni caaxaan ndaxte amuñu diine caaxaan lañ am réer lañ am yow nga dem ak sa diine te mooy islaam te diine boobu mooy diine dëgg inna diina inda allahi lislaam diine fa yàlla mooy islaam te képp ku indi leneen lu dul islaam ci diine yawmal qiyaama yàlla du la ko nangul te da ngay bokk ci ñu perte ñi kon nag lii nag sénégalais yu bari dañ koy jël di ko daliloo naan lakum diinukum waliya diin koo bokkul ak tarixa naan ko demal ak sa tarixa ma dem ak sama tarixa wala demal ak sa diine ma dem ak sama diine benn diine moo am te mooy islaam aadama alayhi salaam ci islaam la nekkoon ba ci sang bi muhammad ci islaam la nekk kon benn diine kese moo fi am amul ñaari diine kon nag mi ngi noonu islaam mooy diiney dëgg